أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen ñi di topp seen YouTube Diinekat TV, di leen balu àq te di leen baal di ñaan yàlla mi dara tawut mu boole ñu jéggal nangul ñu suñuy jaamu yàlla ci barke alquranul karim. waaye lépp loo xam ne mbégte la ci réew mi rek yàlla jàppandal ko waa réew mi yépp ak ñi nga xam ne ñoo koy ut ci barke alquranul karim, te it muy doon tawfeex ju rëy ci mboolem ñi nga xam ne am nañ bëgg ci seen réew te ñu wax ne yonent bi nee na bëgg sa réew bokk na ci jaamu yàlla. ñu wax ne yonent bi nee na bëgg sa réew bokk na ci jaamu yàlla. kon bu ko defee lépp lu suñu réew di wut rek yàlla na ko yàlla jàppandal te it yàlla yokk fi jàmm bu baax ci barke alquranul karim. bu ko defee dinañuy dellu si tey ci tomb yi ñu daan ànd rek ci wàllu tabia yi. ñi nga xam ne dañuy am yittewoo xam seen tabia ñu daal di leen koy wax. xam naa lu weesu bii dinañu ñëw ginnaaw waxoon nañ ci seet gi nga xam ne mooy seetu ramli te doon seet goo xam ne bokk na ci yi ma jàpp man ne gën nañoo wér ci wàllu seet yépp. waxoon nañ fukki kër yi ak juróom-benn, kon baax na ñu ñëw wax leen beneen yoon fukki doom yi ak juróom-benn. bu ko defee toppee ko noonu ba it di leen wax doom bu ci nekk ci gan kër la dëkk ak la ci aju yëpp incha allah ci yeneeni vidéo. waaye laata loolu rek ñu ñëw tey ci wàllu tabia yi. bu ko defee ki ñu njëkk indi nag mu ngi tudd Ali Dieng wala Ali Dieng. bu ko defee moom Ali kat tabia bi muy amee dafay nekk tabia ma'iyu. étoilam nag nekk xamar, nekk ñetteelu position ñi seen tabia nekk ndox. waaye moom Ali mi kat mën na bokk ci ñi nga xam ne yàlla mën na leen a def kilifa, ñu doon ay kilifa yu mag a mag sax. waaye ginnaaw nag bi ñu amee jaar-jaar boo xam ne mën na xaw a metti parcours bu dëgër. waaye lu mën a xew rek ñu xam ne résultat final ba mooy suñu dee xëccoo ndombo tànk wala ñuy xëccoo lu bari yàlla mën na leen ci defal tawfeex. waaye nag dina bari aussi tamit lu seen yaakaar di tas ci yenn mbir yi. loolu nag ay xeetu cat wala yu demee noonu moo koy waral. waaye lu mën a xew rek ñu ngi koy digal mu fonk saraxe lépp luy firwi rek ak nu mu firwoo rek baax na ci moom mu di ko saraxe. waaye it baax na ci moom muy saraxe soow. waaye su mënee jënd mbiskit wala mu jënd tàndarma dagg ko def ko ci biir dal di koy suukar jox koy gone ba tey loolu moom baax na ci moom. waaye su mënee jënd diwlin saraxe ko ba tey tamit baax na ci moom. yi sarax ñu wax yépp baax na ci moom Ali. kon nag baax na mu xam étoilam bi heure yi muy taxaw. étoilam dimanche 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. altine 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. talaata mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. àllarba mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si ndem soob na borom bi 3 heures. mu topp ci alxames nag moom incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. aljuma nag moom day génn 9 heures, bu demee mu ngi dellu si 16 heures. samedi mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. kon mu xamee ko noonu moom Ali te bàyyi xel li ñu wax te góorgóorlu ci. bu ko defee du ñàkk yàlla mën na ko yokk sutura, mën na ko yokk teraanga, mën na ko yokk jàmm ci barke alquranul karim. yàlla na ko yàlla defal. waaye suñu jugee ci alhamdulillah
su ko defee suñu jugee ci moom dañuy jàll ci saalihu nag moom tabia bi mu amee dafa nekk hawa iyu mu nekk ngelaw étoile am nag nekk zoxratu di ay bisu àjjuma waaye moom saalihu moo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne toog benn place jigu leen ci wàllu yëngatu lu gën mooy ñuy déplacé wu rawatina sax ñu jóge béréb bi ñu nekk bi ñu dëkk dëgg dem ci beneen béréb ci la seen mbir di gën a doxee waaye lu mën a xew rek mu xam ne daal tabiam bi ngelaw la étoile am bi nag nekk ni ñu koy waxee zoxratu bu ko defee nag moom baax na ci moom muy saraxe tàndarma lu mu gën a bari gën a baax na ci moom aussi mu di saraxe feuille blanche baax na ci moom aussi muy saraxe percal baax na ci moom muy jënd kaamilu alxuraan kaamil bu ko lay jënd maa ngi koy digal mu def ko juróom-ñaari kaamil wala juróom-ñaari sijaada wala juróom-ñaari kurus yi yëpp bu mu ci saraxe mën na ko dimbali yombalal ko mbir yu baree bari yu jafe lool ci moom sax bu ko defee kon étoile am boobu dimanche 8h lay génn bu demee day dellu si 3h ci bëccëg mooy 15h rek altine day génn 7h mu aaye bu demee di astafurlah bu ko defee altine bi kon ñu xam ne midi benn yoon boobu dongu lay génn altine étoile am boobu di Zuhra midi benn yoon boobu dongu lay génn talaata mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h àllarba nag moom mu ngi génn 1h benn yoon boobu dongu lay génn ñu xamee ko noonu te bàyyi ko xel bu ko defee alxames mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 10h bu demee day dellu si 17h aljuma mu ngi génn 7h bu demee day dellu si 14h aljuma moom moo aaye moo tax mën na doon bis bu neex ci moom boo xam ne mën na ci am mbégte mën na ci am teraanga yu bare bari ndax étoilam bis boobu la aaye waaye mu xam ne samedi étoilam mu ngi génn 11h bu demee dafay dellu si 18h kon heure yi ñu wax baax na mu dàkk ko baax na mu di ci góorgóorlu incha allah bu soobee yàlla bu ko defee nag mu des leneen loo xam ne xëy na nit ki dina ko jariñoo muy dellu xëy na ci wërsëg woo xam ne ñu bari ci ñun dañ ci góorgóorlu ngir am ko waaye baax na ngay faral di wirdi lii nga xamante ni moom laa bëgg a wax te muy tàmbalee ci turu yàlla bi ñuy wax yallaahu maam baat yi may bëgg a wax daal boo ko dee faral di wirdi ginnaaw julli gu nekk fukki yoon ak ñeent yàlla mën na la dimbale ba nga xamante ne ni maanaam sa mbir yépp mën na di faju waxtu wu nekk baat yooyu nag moo di yallaahu ya razaqu ya rahimu ya atufu ya karimu ya ganiyu as'aluka an tusalliya wa tusallimu ala sayyidina muhammad an taftaha alayya fathan qariban wa habli jamiha asnafi amwali dunya wa rahmatan wasi'atan mën nañ ko baamuwaat mu di yallaahu ya razaqu ya rahim ya atufu ya karimu ya ganiyu as'aluka an tusalliya wa tusallim ala sayyidina muhammad an taftaha alayya fathan qariban wa habli jamia asnafi amwali dunya wa rahmatan wasi'atan yooyu daal su ko dee faral di def ginnaaw julli gu nekk 14 baax na su fekkente ne nag daf ci jublu am ci wërsëg ba pare bëgg nit ñi bëgg ko lool bëggin daal gu jéggi dayoo baax na mu koy def guddi gu nekk balaa tëdd 132 di li mu xalbu bu xëyee it defaat ko 132 yallaahu ya razaqu ya rahimu ya atufu ya karim ya ganiyu as'aluka an tusalli wa tusallim ala sayyidina muhammad an taftaha alayya fathan qariba wa habli jamiha asnafi amwali dunya wa rahmatan wasi'atan kon loolu daal baax na nit ki di ko jëfandikoo ci yoon yooyu ñu wax wërsëg ginnaaw julli gu nekk 14 fois su fekkee nag daf ci bëgg am wërsëg ba pare bëgg nit ñi bëgg ko lool def ko ci seen xol ba suñu ko gisee duñ ko gëmee li ngay faral di gis ci ñu baree bari loolu daal bu fekk bëgg nga ko baax na kon nga koy def guddi gu nekk 132 muy li mu xalbu ak fajar tamit gu nekk
loolu boo ko dee def te moytu naajee yeewu yàlla mën na la may nit ñi bëgg la bu baax a baax dem soob na yàlla ñu bàyyi ko xel jërëjëf ba beneen yoon incha allah.